mbokk internet Boss Media TV ñoo leen di ziar di leen nuyu ku nekk sa sant te ñu session benn daanaan dinaa ko Baye Peul ñoo ngi ziar. Ali ñoo lay fay di wax auzu billah bismillah inna waliyallah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama maam Thierno Ibrahima Fall jërëjëf sëñ Fall gannaaw bañ sant yàlla ñu si yoon di sant àdduna ñëpp rawatina sama dëkk Grand yi rawatina fii nga ma fekk si booy maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Baye Peul te ñu seet seetlu la ñu waxtaan si ñetti point benn mooy si wàllum takk der yi ñuy jëflante ak booy si nawetaan ak stade yooyu noonu beneen point bi ñu ñëw si affaire Modou Lo bu waa Lutte TV jox maire litre démb ñu laaj la sa avis ak affaire Pokola ak kii ni Ada Fass si loolu lañ leen ñëw pour laaj la tey ñu ñëw si premier point wàllum takk der yi lan nga leen wax su nawetaan xew ko amee ñuy def xale yi. waaw tey foofu li ma siy wax mooy ne ko Sénégal mu nekk tey bu gën a ñàkk liberté xaw ma si yariñi la xaw ma si jëfini la xaw ma parce que point boo dugg rek am na lu baax am na lu bon am na lu positif am na lu négatif parce que loolu si àdduna lañ ko fekk mais gis nga tey maanaam njiit suñu borom moo koy def du daraja du doole du xam-xam du dàq ko ñëpp tey ñoom amaana tëni boobu ñu sol noonu suñu borom moo leen ko jagleel kon ngalawaay ni ciy dimbali yenn waaw ñenn ñu ci mën a jàppale ni leen dimbali quoi parce que tey yow boo yoree suñu kaaraange tey normalement am na noo xamante ne tey moom nga war a doxalee tey dëgg la xale bi war na mun a juum wala nit ki juum nga jubanti ko sans orange di yee fitna bi yee fitna bi mooy tey par exemple nga ñëwoon tey si biir stade bi wala tey par exemple nga ñëw si benn dëkkuwaay leeral kii tey yow ni nga ko nar a jëlee yow tey boo ko jëlee fii tey dina am coow waaw nga la waay foofu demal ak sa esprit quoi parce que tey da ngay gis alkaati yi tey gis nit sax dañuy gis nit yow xool la en la si ay mbir te li si ëpp bu ñuy wax dañ naan dañuy tas ful bi parce que am na fi benn ful boo xamante ne tey am na ni nga koy tasee tey da nga koy tas mu indi ay coow parce que imagine toi nga fekk tey booy dajaloo ngeen doon 5 policiers 6 policiers dóor fa rakaro mosel ñi jaar ne ñee daw def na leen xam nga wala nga gis booy yi di xeex si kaw tribune bi di sottante ndox mais sport dafa am loo xamante ne wàllu supporter la parce que tey boo demoon fenn tey soo ne woon hop di nga gis ñu yuuxu ñiy waxee ni ñuy defee nii te tey ndaw ñi tey ñoom maanaam li ñuy dundee seen bànneex lu si ëpp day métit lay àndal métit maanaam neexul ñu ngi soulager nii di kii mais liy manqué si ñoom mooy bëri kon ñoom nga la waay takk deri ni ñu dimbali booy dawal leen yërmande te yàlla tax rawatina tey démb rek am naa si benn cas boo xamante ne comme genre yooyu fii nii si biir dëkk parce que alxuraanu karim te loolu jaru ko quoi nañuy dawal booy yërmande xam ne garaat bu ñu yor yàlla moo leen ko def du ñoom du seen doole mais ñoom dañ siy dund loo xamante ne bàyyi waru du ñëpp nag mais ñi si ëpp majeure partie bi yëpp amuñu compréhension te gis nga boo xasee ba sol tëj da nga war a am compréhension parce que lépp loo gis xel la waaw lépp loo gis xel la doole xel la galaaj xel la lépp xel la quoi kon nit ki moom lu muy def waaw na xool nu muy defee quoi rawatina boo nekkee njiit war a diriger ngay xool bu baax a baax waaw di leen wax ñuy muñal booyi quoi waaw dañuy jégal booyi quoi di wax booyi tamit xam nga ñoom li ñuy def seen devoir dañ koy def defeewuñu ko fenn parce que dañoo woote seen ay di football yi tey yoon la boo ñëwee da nga war a supporter booy dañuy sotti ndox ak loolu mënoo leen ko calme parce que tey léegi ñun dem nañ ba nga xam ne Grand Médine si coow si lépp dootuñu ñu si dégg parce que ñun ñoo jël suñu matuwaay boo xoolee léegi buñu demee stade ñi ngay gis si tribune bi ñu taxaw noonu ku si mel ni Tafa ak ñoom Thier ak ñoom Albouré ñoom Vieux Diassi gars yi dañuy ñëw taxaw jël sécurité boo xamante ne ñoom ñoo koy jël ak booy parce que mën nañ composante ñun ñëpp xamante nañ suñu biir koo ne si bàyyi day bàyyi koo ne si teel day téye waaw foofu tamit may ñaanal booy yu nekk si kaso bi waaw maa ngi leen ñaanal bu baax a baax yàlla nañ yàlla gaaw a teggil natt bi rawatina mandat dépôt yi dañ leen ñu si dimbali mandat dépôt yi correctionnel yi metti na trop ak nguur gu bees yaakaar naa loolu dootul am
surtout loolu tey la gën a métti loolu mooy yoon si Sénégal normalement 6 mois sa enquête war na daw beneen 6 mois muy 2 mois muy 2 muy 1 an beneen 6 mois muy 1 an war nga pare enquête xam ban côté ngay taxawee bu dee dañ lay tëj ñu tëj la bu dee dañ lay bàyyi la mais tey nguur gi bees yi nii ñëw fi garaasu Tabaski bi gisuñu ko garaasu Korité bi gisuñu ko te ñu ngi waaj dugg si décembre waaye yi doon bàyyi ay waaye ba fi Macky Sall doon nekk doon na fi bàyyi ay garaas bi ñu bëree bëri mais garaas bii nii gisuñu ko Korité bi Tabaski bi gisuñu ko ñu ngi jëm si décembre nga la waay ñu ngi leen di tàllal loxo Diomaye Faye ñu ngi lay tàllal loxo premier ministre Sonko ministre ndaw ñi nga xam ne dañ la joxoon bopp ak lépp nga la waay ñu ngi lay ñaan gone yi ñu ngi toog di xaar boobu ba léegi dimbali leen parce que dafa am lu ñu la yaakaaroon ba fal la fi loolu nga la waay bu leen ko tas bu leen koy yàq ndaw ñi gisoo ñi ngay gis ñuy toog yëpp waaye toogaay bi dafa métti si booy dem kaso ñëw moo fi nekk kaso boo xamante ne bu doon dañ la fay yóbbu sax nga fay am métier soo génnee am loo téye ñu ne waaw mais dañ lay yóbbu kaso tëj la fa ba pare après gaan soo génnee mën na su mbaay ba zéro ñoo yem nañ dimbali booy li ñuy def lu leen gënal dëgg la ñu ngi def loo xamante ne nag su dul noonu mais booy suñu amoon si luñ jàpp su lu dëgër barki leeru alxuraanu karim doo gis booy di ko si def kon nañ dimbali booy soxla nañ dimbal torop dëkk bi amul xëy dund bi metti na toogaay bi metti na dem si gaali moom dama siy digal sama booy yëpp képp ku si gis gaali ak lu la mën a yóbbu nga génn réew mi demal lu tax loolu waaw lu tax town bi waaw day gën a amul yaakaar town bi ban yaakaar nga fi am booy ban salaire lañu mën a am fii salaire xëy di am salaire 15 000 wala 10 000 man booy moo ko mën a am fii si Sénégal salaire 10 000 fii xam nga ñaata de temps ngay liggéey ñaata de temps ngay liggéey fii bu la fayee weer 100 000 xam nga weer 100 000 ñaata la weer 100 000 xam nga ñaata la presque journée ñaata la journée sa journée 5 000 non weer 150 000 journée 5 000 la journée 5 000 boo xamante ni 8 heures de temps ngay liggéey xaw ma 12 heures de temps 8 heures ngay xëy wàcc 8 heures wala nga xëy 8 heures wàcc 5 heures xam nga loolu tamit dafa metti tamit. li nga wax dëgg la sañ ta bañ nangooy ndayam réew mi miti li yóbbu fukki gaal ak juróom-ñaar ci nguuru Macky Sall 130 gaal dem nañ ci 4 mois aw gaa yi ndax réew mi woowu. yaakaar amatul ndaw ñi yaakaar dañoo tas. jeunesse yi amatuñ espoir réew mi métti na foo làmb dëgër na. mais soo gisee yéen ngeen xeexal nguur bu fi nekkoon ba mu dem. beneen nguur ñëwaat ba pare yéen bëgg a génn réew te yéen a xeexoon. ñu sepp ko. man xeexu booy yi ñoo xeexoon. ma xeex ba sonn. booy yooyu nii barki alxuraanu karim booy yi nii ngay gis. ba léegi amuñu xëy amuñu gont. waaw yaakaar bi moo tas. barki Seydina Mohamed. billahi wallahi wa taala ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. ancien ministre na génn mu wax. waaw mu yëkkati def ko si. déggoo li ma la ba ma tabaski gi déggal magal gi passé fekkuma fi bii passé magal gi passé fekkuma fi taxawal ma ñëw magal gi passé fekkuma fi gaamu gële passé fekkuma fi est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay expliquer mu ngi ma fekk si biir gaal gaalu Fass Boy boobu gaalu jogo boobu noonu réeroon moo waral ñu indiwaat mais heure bi fekkoon na ma foofu xam nga lu tax man muy nguuru Macky Sall bi sax au moins moo tane woon même bu doxul mi ngi ram kii mi ngi naan toog di dox lan mooy toog di dox. toog muy dox. lan mooy toog muy dox. man laa bëgg xam. man la moo fi amoon dafay jeex. waaw léegi lan mooy toog muy dox. léegi nañ ñu laajal ne ma lii mooy toog muy dox sunu liggéey. satisfaire wuñu te ñu ngi si jàpp ak sunu ngor parce que ñun lépp lu ñuy dem sunu ngor la ñuy demee ngor ak digne ak dignité génnee si nit dara nekkatul si moom toog muy dox boobu noonu gis nga yenn booy bi tey si moom la gën a métti dama génneel 1000 francs léegi génneel ma 1000 francs non dama génneel 1000 francs léegi loolu point la woon bu dee temps bi méttiwul kon léegi moom méttiwul si moom léegi moom ban yaakaar la am kii amul xëy kii xëyul te bu gisoon léegi xëy salaire laa la wax su gisoon
chaque jour 5000 mu dem xëy kii xëyul. journée 3000 sa baax na. yaa ngi dégg te moo doon xeex léegi lan la xëy kon buñ ne toog muy dox booy yi bëgg nañ am si luñ jàpp. nañ génnee entreprise yi. nañ génnee salaire yi mën na sumbaay booy dem liggéey booy instant bi xoolal ma booy yi fii ñaata booy. barki Seydina Muhammad day met booy bu ñu xëyee laala suba teel xam nga nañ njëkk a lijjanti am luñ tux bu ñu amee luñ tux am luñ ndox muñ naan bu ñu paree demaat seen kër bu ñu ñëwaatee mën na sumbaay lijjanti ko ba kañ moo tax boo gisee yéen yi def suy dugg lu leen gënal nañ génneel projet yi surtout Grand Médine boo yi fi toog te liggéeyu te ñi ngay seeni atelier di xëy di dem di ñëw te ñaar dërëm mënuñu ko faire faire si dëgg la nañ dimbali booy liggéey deuxième point bi muy diggante Ada Fass ak kii Pokola xeexoo bu nan koo gisee en tant que Ada Fass ay mbëru mag moo kii nii Pokola waaw xam nga Ada mbëru yoo xam dañoo am avancement ba pare duñ def lépp loo xam ne day neex seen supporter yi lan nga may ñëw te si loolu tey li may wax mooy ne que Ada Fass li ma waxoon rek laay waxaat na gëm na nit ñi dañ ko bëgg gis bëgg yàlla moo koy def si jaam sañ ta bañ na ngoy ndeyam ku baayam am piscine du fay dama koy wax samay wax ku sa baay am piscine du fay tey Ada Fass moom waroon na jël beneen man bañu moom muy dem soirée sa mbër war a def soirée si Ada Fass maa war dem la fay def. non si tey man sama mbër ceer mun naa toog Pape Calan xewle tuddee ko wala Fallou Faye xewle wala sama booy bu ndaw bi langaan xewle tuddee ko wala naajo xewle tuddee ko yaa ngi gis wala ñoom Baye Ousmane wala ñoom booy nekk fii ñoom maa musee d'accord nañ tuddee loolu benn yoon la si at bi mais nekkul chaque jour ngeen dem waaw du chaque jour mais moom it dañ ko bàyyi xel Ada Fass mun nga ñëw si combat am jeex wala nga ne Ada Fass liggéey waaw musulam déedéet nee na la damay këlam fii gars yi foog ma fii fekk maa ngi fële wax na ko si biir mbir waaw parce que bu ko waxee man damay dégg parce que wax bu nekk rek ak dégg-dégg la laaj ak sans dépend nag nit ki fu mu koy déggee man fi ma ko déggee mooy mi ngi këlam gars yi ndax mun na toog bu benn heure bi génn robu fenn benn coow am fa moom nitu histoire la nitu momb la yàlla moo ko dool daa am nit ñoo xamante ne maanaam dañuy nekk nitu momb séance bu ñu rombee ñu tooñ leen bu ñu tooñee ñu tooñ leen bu ñu tooñee ñu tooñ leen tey moom am na leen loo xamante ne waru ko pono du palaasam wili du palaasam mbay ja du palaasam foofu du palaasam Ada Fass du ngaaka Ada Fass su buggee génn na ànd ak ay booyam booyu ndaw yi nga xamante ne ñooy sonn si moom dañ si ñoom coono mu may booy yooyu côté ànd ak booy dem fu ko neex parce que boobu moom booyi la mais man gëwuma nga dem ànd tey bi ak Pokola génn dem ñu naan ay Ada Fass ak Pokola moom lan la Pokola gars yi dañ ko bëgg ngir lan bàyyi faalam bàyyi gars yi toppee wuñu ko dara rek bàyyi faalam moo tax ñu ko topp ko parce que nit ku nekk dafa am loo xamante ne moom lañ lay toppee yaa ngi dégg tey moom lii waru ko xoolal yaayam ñuy kaas si dëkk bu métti yéen ngeen ñoom ñu koy am booy yi ngay gis ñuy dund milliers suñ doon fayee ko ay millions ndax dinañ dugg si ay milliers ban booy moo fi yor otoom laa yor 4x4 kon nga xam ne booyee mun a noos ta dañuy noos ta coow di jëf milliers pour noosu kaay la dem toog noos soulager du coow du histoire su ma melee yenn melal bi na lañ doon wax soo melee kaan yi demal nga daaj nga waaw nekk say mbir nit ku nekk am na ayibam am na loo xamante ne bëgguñu wane ko tey bu ñu yàlla futteekul woon wala génnewuñu guddeeg bëccëg kon tey dina metti moo tax nit ñi nañuy suturaalante tamit xam nga di waxante lu baax àdduna amul solo parce que li ngay wax tey lu bon suba mun nga ko wax tey mën a suba mu doon lu baax kon nag nañuy jéem a góorgóorlu Pokola dimbalil sa yaay dimbalil sa yaay sa jamaa yaay sa ooru yaay sa yaay mi ngi génn di wax yoo xamante ne xam nga tey amaana mère bi jàmbaar la yaa ngi dégg gënal nga toogaat sa pikin boobu presse a ngi foofu de te nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax tey bu ñuy wax si yenn si làmb fii nii mënuñu ko si génnee kon gënal nga góorgóorlu nga tegaat Baye Fall bi nga doon teg Ada Fass say supporter am sonn nañ si moom dañuy kaas ba sonn dinañ sonn dëgg la moom esprit bu mu yor bu ko ñoom yoroon dinañ mën a composer mais man xam naa li muy dund kon na toogaat lu xam nekkaat si géttam gérer li mu war a gérer Ada Fass li mu am si làmb boo yu bëri amuñu ko Ada Fass maa ngi dégg combat moom kii ama seen maa ngi koy dégg xoolal Ada Fass kañ la fi yàggul Ada Fass dafa yàgg kon na gën a góorgóorlu waat booy mu xam lu ko war booy te nga téye sa supporter yi booy xam ne ñii bëgg nañ la nga bàyyi coow li ngay yem man loolu laa lay wax yaa Pokola yëpp fii gën leen fi doon gaay yi ñuy géem si pet kenn yëgul
gaa ñi ngi géem si pét ñang baalo mi ngi géem Talfa mi ngi géem mais dañ koy def si teg ak tee dans la discipline Ahmed Konda yi ni ay sama booyee ngi ni ay Alboury ñi ngi génn ñi ngi dem suñu dem mais du jëm yoo xamante ne day indi ay mamb ku siiw boo siiwee looy def dafa war a leer boo siiwee da ngay xam fi nga war a jaar parce que boo siiwee boo defee ñu wax boo deful ñu wax la waaw kon nañu gën a góorgóorlu loolu laa am si lu ma leen di wax waaw ñu gën a góorgóorlu waat bu baax a baax loolu leer na ñu ñëw si troisième point gis nañ ko dem Modou Lo roi des arènes dem di TV ñu jox ko chrono meilleur lutteur de l'année gars yi bañ ñu nangu ku si mel ni Modou Mbaye Bécaye génn nee na moom dafa bañ parce que ku fi mel ni Dourou Sané mu ngi fi ku fi mel ni Jacob Baldé mu ngi fi am 3 combats 3 victoires Modou Lo ñaar combat la lan nga su loolu waaw tey xam nga tey li ma koy mën a waxee su ma neexee ma ne c'est normal waaw parce que ñëpp nag mënuñu bokk ndax yàlla rek ñëpp gëmuñu ñii yett nañ bant di ko jaamu ñii taxaw si jumaa di ko jaamu ñii taxaw si tàlla seen loxo di ko jaamu comprendre nga kon yàlla rek ñëpp gëmuñu ko mais tey ma li may wax c'est normal waaw parce que combat yu mu jóge c'est normal même bu dee ñaari combat la si bëre mu ba daan Ama Baldé ak Boy Niang c'est normal parce que li fi mu jógee la ak fi mu ñëw ak li mu def c'est normal mais am na booy yu ndaw yoo xamante ne ñoo ngi fi mun nañ leen ko jox moom laa lay wax kan moo ko si mun Dourou Sané kalaaf bi moo ko jël c'est normal Dourou Sané ñu jox non loolu nangu naa mu jabar fi Boy Niang ne ko gëlëm teg ko fële loolu kay du daj ñaar ñooñu ka mën a mën a tegle si benn waxuma takkusaan weer rek at mënoo leen teg rek nga daane mënoo leen nekk loolu rek ko mënte moo ko def ah te meilleur lutteur bi lu si gën a kii wàllu TV ñoo génn jox ko CNG joxe ko waaw mais tey Modou Lo mun na am yeneen ndam yu dul yi yeneen teraanga si lambu yu dul yi parce que lim fi def non kenn mënu ko bañ li may waxaat laay waxaat foofu ne ko Modou Lo sañta bañ la nangooy ndeyam taal bu yàlla taal la sànni si mat a gën fay ko li yàlla dogal jaam mënu si lenn te bu nit doon dogal wala nit yoroon mën na su maay dund doomu aadama moo tax yàlla ñett yi moom moo ko teel boppam muy wërsëg dund dee bu ko joxoon doomu aadama xam na jikkoom ndax bu yoree sa wërsëg su la meree nangu bu yoroon sa wërsëg bu yoroon sa dund su la meree ray la bu yoroon sa dee su la meree dundal waaw kon nag noonu la demee Modou Lo am na yeneen teraanga yoo xamante ne war na mën a ñëw si moom mais bu ñëwee nag ay jeunes de lutteur am na booy yoo ko mun a jox ay Dourou Sané mun nga ko jox ñu def ko ñaar Dourou Sané mun nga ko jox gis nga Dourou Sané si kalaaf bi Dourou Sané kenn mënu ko woon bañ Jacob tamit comme noonu kenn mënu ko bañ mais Thiatou Daouda Fall tamit dañ ko bàyyi xel booy boobu mu ngi si làmb de waaw si làmb la nekk Ahmed Konda mi ngi waaj combat am xanaa mi ngi waaj combat moom Marley maa ngi koy ñaanal di wax képp kuy Baye Fall Baye Daaru Aboori Jaalullahi nga ñëw soutenir ma sama Baye Fall boobu noonu yokkal ma ko doole mu dem jëli juko parce que ndamam sunu ndam la doole mooy sunu doole Baye Fall la ba nga koy bëgge di bëgge kalaamu di bëgge waa 22 bi 0 bi yëpp di ko teg si loxo kan idi kara bi yaa ngi dégg di wax tamit caatu piol bi am na combat mook Zos bu yeboo nga waaj loo mën a waaj lamb la lamb jànk la c'est normal parce que booy ñoo toll foofu noonu booy ñoom ñoo toll foofu te dañoo ñëw fekk ñaari jàmbaar boole leen coow li mënul yomb waaw muy rambu revanche waaw di si am lu may waxaat booy sama tout sama booy garaame di DG maa ngi koy bëgg bu baax DG bu Siteu mu ngi foofu di canaliser booy parce que xam na ne lamb du ay coow dëgg la lamb coow la coow lay mujje coow lay jeexee mais saaga waaw saaga dafa ñaaw saaga non saaga dafa ñaaw nañ ko wax mu jeex waaw saaga dafa ñaawee sur tous les plans si fépp buñ ko si dugal imposer mooy li may wax man mooy sama mbër su jàppee Zoss da koy daan si kàttanu borom bi te lamb ji jaral nañu lu ne lu mu mun a waaj na ko waaj di waxaat nag waa Grand Médine foofu Alboury laa koy wax Alboury sunu futur de roi des arènes moom mi ñuy yaakaar sunu lépp si moom teg su moom jeexal Alboury te du yoon tamit muy toog ba heure bi bëriwul amul combat du yoon Alboury nañ ko jox mu bëre Alboury ñëwal nga jiite sa rakk yi Thier am na combat ndigal combat moo Caatu Jolof taxaw na ñëwal nga jiite sa booy ngeen taxaw yéen ñëpp ngeen bokk ko ñëw di entraîner 100% bi dawul
des na Alboury yow laa koy wax booy mbëru Grand Médine yëpp ak Parcelles yi booy ngeen dajaloo ak boo moom surtout moom tamit ak Mori Étoile Jolof la moo ko teree bëri sama mbër Étoile Jolof kooku mooy sama mbër la moo ko teree bëri jóge si victoire bu mag munoo bëri Grand Médine lan la nañ jox booy combat ñu bëre ñun Grand Médine déggoo li ma la moo ñu ñor musu Grand Médine su noonu génn barki alxuraanu kan booy di ñuy laaj combat booy ñu ngi laaj combat booy ñu ngi laaj fu ne Fouta production talal naa la loxo ba sonn ñëwal nga jàppaleel ma sama booy Ibulaay yow moo ngi noonu yow it Ibulaay yow nga ñëw jàppasi di wax Papa Sow nga ñëw jàppasi yaa ngi déggul mu la di wax ma la su mbaay Thier lamb ji nii teg jeexal la te gaay dañ koy yaakaar bii na doon ana bi teg baaraam wadal loxo Grand Médine lañ dëkk deret bi tuuru moo ñu gënal drapeau bi cuubu te suñ ko naree cuub dagg suñu rafet neex bi teg si télé bi Thier lamb ji jaral nañu lii ñëwal nga exploité wane sa bopp gaan jàmbaar bugul defet ngir yàlla ak yonent bi ñëwal nga jox ñu lu ñu moom digal waajal yow tamit bu baax booy amul combat yàlla na leen suñu borom may combat sama booy dafa maan dafa war a bëri Bécaye yàlla na ko yàlla may yàlla na yàlla may Bécaye ndam bu sedd bu sama rakk bi borom 18 borom Parcelles nee naa la man ñii laay topp de mais bu weesoo ñoom laa ku bëriwul la ñoom mun naa faral ku ma neex muy waa Parcelles Grand Médine Grand Yoff Bécaye taxaw samp dëgër këj déggoo mu ne la arnaque bi déggoo arnaque bi xanaa Bécaye non booy Bécaye yow kenn du la wax xam nga lépp lees waxul la te yàlla noppi na yàlla na la yàlla may ndam si sa lamb bi ngay jub yàlla na la sunu borom suturaal di ñaanal sama booy yu nekk Europe sama booy yu nekk Europe Abdou Seck Baye Fallou Siteu bi yàlla Siteu du ma jox kool bi yaa ma koy jox DG déglul ma wax Bamba déglu leen ma wax li may wax ni dafa ñor wala yéen kool bi warul ñëw kool bi daa war a ñëw wala warul ñëw Abdou Seck moo ko wax Abdou Seck borom États-Unis maa ngi xaar kool bi nag daan ma la su mbaay waaw iPhone 15 si man la su mbaay man la kool bi kañ lay ñëw man la kañ lay ñëw Siteu Modou Lo waaw Siteu Modou Lo waaw Baba lan nga wax si loolu te yow Abdou Seck war la jox téléphone te moom si Siteu la far waaye yow lamb day loolu yow ñu jàmbaari xam nañ ni ñuy dundee de Modou Lo bu jàppee Siteu da koy daan jël bu rëy Siteu de doo ko may dara de déggoo li ma la Modou Lo saraxal ndongo wala mu siif ak dooleem si xel ak xam-xam ak mën lu muy def Modou Lo du ñooñ lu garaaw laa lay tegal jàmbaari xam na nuñ koy dundee de gaan man su ma faree jàmbaar bi ñëw na de loolu ngay wax ndànk yow Mansour tëgg lu rëy lamb ji mooy gën a neex si lamb ji nag waaw jaaxal nañu bëri waaw parce que ñoom ñaar dañoo bokk supporter xam nga Siteu mun kenn mënu ko bañ dëgg la tarkindaa bi kenn mënu ko bañ sañta bañ nangooy ndeyam ku baayam am pisine du fay ne la sedd mënul si tuuru daf dara ne la kër bukki ñàkkul coow ne la lafañ ku mu kate yaa ko jege nangu sa gauche réserve sa droite Baye Fall baaxi noonu geste bu nice mooy nit moo tax Siteu moo tax nit ñi fonk ko Modou Lo geste bu nice kenn dégg ko si lenn moo tax nit ñi fonk ko ñoom ñaar dañoo bokk supporter mais dégg nga leen Siteu jox Parcelles ak Diamaguène ay ndey ak baay lañ ndey ak baay dañoo mën a tàggal aussi ba tax mu bëri naan combat boobu combat commune la du mais Siteu neen loolu du si am barki alxuraan du si am Siteu yabul sax ñi muy àndal ba naan day complot te Diamaguène musul am roi des arènes Modou démb nee na dina ko teg lu métti de Modou noonu lay def nee naa déggoo li ma la xanaa déggoo li ma lay expliqué saraxal ndongo wala mu siif ak dooleem si xel ak xam-xam ak mën lu muy def kooku mooy Modou Lo boo ko royee si rii mu ngi fële boo ko xoolee fee mu ngi fële Modou Lo yàlla la yàlla may ndam mais Abdou Seck Baye Fall bi Siteu lamb boolewuñu man ak ñooñu dañu jiitu foo xamante ne du lamb dëgg la benn tàkkusaan warul tax day yàq say diggante say nit mais ragal féete day xañ a wërsëg man fi ma féete foofu laa féete teewul tey Diamaguène man ak ñoom nii DG sama waay la si combat booy yi nii jos bi ngay wax ak caatu piol bi moom waxtaan nañ ci waxtaan seeg Abdou Seck mu ne ma booy ñooy def yooyu mi ngi sensibiliser booy maa ngi sensibiliser booy mais nag dañuy wax neexal lamb ji jaay lamb loolu du dara di wax tamit
aw ma leen lu dul garaam Bapal da kàddu gu mujj. waaw mooy sant yàlla julli si yonent bi di la wax aw ma leen lu dul garaam lu dul garaam moom 100% garaam jëlal ma kële ma lay wax waa jëlee na le waa jëlee na le mun naa ne président garaam bi buñ ko waree fat nañ ko fat sëñ Bamba barki Seydina Muhammad ku nangu sonn si booy ku nangu daj si coono si booy bu sañoon booy yëpp ngay gis ni ñu mel duñ ko mel saa su ne mi ngi toog si biir booy ñu koy xeeb da nga ñàkk fula da nga ñàkk jom li ma koy wax rek nañu gën a góorgóorlu ndaw bu yorul gone lay doon te gis nga booy toog si booy mun nañ la wax lu ne dafa ñàkk fula dafa ñàkk fayda xool ko moom booy ñooy toog mais gis nga boo demoon tukki yi ba am alal ba ñëw toog si booy dañ naan ak bëgg booy yàgg na toog si booy moom booy rek kon maa ngi ñaanal booy ndaw yëpp fépp fu baali yéen ñett waaw man xale yi bëgg nañ pël bëgg na xale yi yaa booy lañ koy wooye xale yi filin paat ma ne ko ragajul man bëgg naa sax na ma booy rey kon maa ngi ñaanal booy yàlla defal leen jàmm di ñaanal Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal booy nekk si kaso bi yàlla na leen yàlla defal tawfeex di wax grâce décembre bi Diomaye Faye ñoo ngi la si ñaan nga bàyyi grâce décembre bi da nga xool remise de peine yi da nga dimbali tamit yenn booy yi nga xamante ne mën a subaay mooy loolu waaw di ñaanal ñëpp yàlla na yàlla def jàmm jàppal bëgg naa la yaa yëpp ci seen dolo sama booy bëre nag sama booy nañ bëre